bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki Scientul Jismi jotaay bi ñu jàngale wér-gu-yaram noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Serigne Ousmane ci njiitu borom xam-xam yi di siyaare waa jotaay bi yëpp di siyaare mbokk yi ma fekk ci bunt bi yëpp di ñëw ci laaj bi nga xam ne mbokk moomu laaj na ko ci wàllu tamaate ak i njariñam moom tamit bokk na ci yi nga xam ne jàngale nañ ko fi ay yoon waaye nag jàngale moom ak baamu ñoo ànd ak fàttali ñoo ànd wa zakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin tamaate tamit bokk ci ñam yi nga xam ne dafa am njariñ ndax yu bari yi ci daje ndax wax nañ ne garab yëpp dafa dugalante ndax meññet yi dugalante ni nit ñi dugalante waxee ni yeeg jëfin yi yeeg comportement yi ak tawat yi ni ñu dugalante yëpp moo tax tamit yi ñu fajoo dugalante ñam yi ñuy lekk dugalante ndax wuuteeg tabian yi mooy température yi tamaate tamit bokk ci yi nga xam ne lu bari ci li ñu séntu ci ñam yi am na ci waaw ndax vitamine C vitaminate yi lu mel ni vitamine C ak yeneen xeetu vitamine ci des yëpp wala mbooleem xanaasir yi mooy éléments yi nga xam ne dafay am ci ñam te nit di ko aajo muy dundal yaramu nit lu mel ni potassium waaye lu mel ni calcium ak yeneen yu bari xëy na danaa ko tudd ci biir waxtaan wi te itam tamaate dafa néew sodium ndax potassium bu bare bi ci nekk te sodium baax na ci yaram waaye bu ëppee baaxut ndax su ëppee bokk na ci yi nga xam ne bu ëppee ci yaram rek nit ki mën naa amee tension mën na loolu tax tension yéeg te potassium bu bare bi mu am tax na ba te potassium dafa am ta'shiratun nafsuhu boo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo da koy dimbali ci sadiid yi day yaatu sadiid yi day ubbeeku deret yi mën a circuler normal te loolu fekk mi nga am ñaare dana néew nit ki di amee lu mel ni tension tamaate bokk ci tamit ci ñam yi yàgg jëfandikoo mu yàgg lool mooy tamaate bi ñu xam rek ñu ko tuddee tamaate njàmb te ñu ko xam ci marché bi waaw donte am na yeneen yu génne yu bees yu mujj yu xam ne waaye daal tamaate bi ñu baaxoo xam boobu moom baax na lool ndax bokk na ci ay njariñam bu ko nit ki jëfandikoo niiwaane mu am cancer waaw niiwaane mu am cancer ndax lu bari vitamine C la ak yeneen yu bari yoo xam ne dafay aar yaram wi dox diggante yaram wi ak xeeti lor yi nga xam ne ñoo koy dugg ndax yaram am na ci yoo xam bu ci manqué tawat da koy yomb am ci yoo xam ne bu amee ci yaram wi day dëgër ba ferñeenti deret ji wala yàpp ndox mi day aar dafa am ay kii yu bari yu ne ci yaram yoo xam day aar ba tax su tawat si ñëwee du gaaw a dugg yooyu nag su manqué tawat da ko yomb yooyu nag tamaate dafa bokk ci yi koy def ci nit waaw ay gardien bu noonu laa ko mën a tuddee waaw bu nit ki jëfandikoo tamaate yaram day am ay garde corps yoo xam ne ñooy garde ba benn tawat du mën a dugg rawat na tawat yooyu nga xam ne ñooy waral cancer ak yu aju ci yooyu jàngat yi ñu ci gis yëpp tamit nga xam ne dafa ne ko ci ay barab yu taqalikoo ci ay docteur wala ci adduna bi fu bari ñëpp d'accord nañ ci ne ñaareel nit ki buy jëfandikoo tamaate loolu mën na ko musal ci canceru prostate waaw parce que xeeti jafe-jafe tuur ndox yëpp bu yàggee ci nit muus gi nga xam ne mooy tuur ndox mi muy gaanuwaay mi mën a dem ba am góom ndax cancer ci der wala ci yu mel mooy fu dagg rek am góom rek ci gàttal ñu tudde cancer bokk na ak canceru deret mais canceru der wala canceru cër bu amee mooy cër bi dafay am góom wala moom dagg-dagg boo xam ne mën na indi jafe-jafe loolu nag bu nit ki jëfandikoo lu mel ni tamaate yàlla day dox digganteem ak loolee ndax yu bari yim am lu mel ni bêta-carotène yi ñi nga xam ne dafa nekk ci tamaate dafay te élément boobu dafa baax lool dafa bokk ci garde corps yi nga xam ne garde barab yooyu ba nga xam ne xeeti góom yooyu wala xeeti gaañu-gaañu yooyu du fay am ak canceru colon mooy butitu colon boobu tamit bari na ay xeeti tawat yu koy dal waaye su yàggee mën a dem ba am góom soo amee góom nag moo ñuy tuddee sarataanu colon maanaam cancer de colon li ñu tuddee sarataan xooloon loolu nag tawat su yàgg mën na koo waral ndax butit gi soo amee ay jafe-jafe te nit ki fajuwut mën a dem ba am ay góom wala mu am ay dagg-dagg yooyu tam bu fekkee nit ki yaa ngi jëfandikoo tamaate dana ko aar ci loolu moo tax ñaari cancer yi canceru prostate ak canceru colon su nit ki jëfandikoo tamaate yàlla mën na ko cee musal waaw niwaana mu am ko
bokk na ci jëfandikoo tamaate day dox diggante nit ki ak tension surtout ñi nga xam ne seen tension dafay yéeg ndax sodium boobu moo waxoon li muy am solo su baree ci yaram loolu mën na waral deret ji di tëb mu gaaw gaawaay boo xam ne mën na koy indi yéegu tension léegi nag comme tamaate sodium bi bariwut te potassium dafa bari potassium boobu mooy dox diggante ak loolu moo tax ñu ne bu ko nit ki jëfandikoo moom tamaate sadi day ubbiku day yaatu lool ba deret ji di mën a circuler ma ko waxoon sànq ci ginnaaw moo tax sax ci gëstu yi ci docteur yi def ak borom xam-xam yi awlal alam gis nañu ne ñi koy jëfandikoo ci ay nit biñ ko tàmbalee jëfandikoo faatu gi dafa wàññiku ci ñi nga xam ne noonu faatu te faatu la ko sabab mu jógee ci saaru cancer yooyu muy canceru colon wala canceru kii yu mel noonu wala faatu ko xam dafay jógee ci saaru tension yooyu yëpp gis nañ ne wàññiku na keneen boo jër wàññiku na 20%. kon nag loolu am solo la bokk na ci jëfandikoo tension dafay wàcc suukar si nga xam ne mooy nekk ci deret ji waaw dafay surtout ñi nga xam ne ñoo amee diabète bu ñuy jëfandikoo lu mel ne tamaate di ko boole ci li ñuy añee wala li ñuy ndékkee wala li ñuy reeree wala sax ñu ci defar lu mel ne ab si donte benn kaas la bu fees saa boo xëyee rek nga jël ko ci loolu mën a dox sa diggante mën na wàcc suukar si newoon ci deret ji mën a dem ba nit ki bu amee woon diabète sax te du ko jëfandikoo yàlla dana ko jëmbale ci yu bare ba du ko jànkuwanteel te itam dana ko musal ci cancer yooyu mu tudd muy colon wala lu mel ni canceru prostate ndax rawatina nag ñi nga xam ne ñoo amee lu mel ni diabète ñoom moom baax na ci loolu ñoom parce que dafay dimbali cër boobu di liggéey nga xam ne mooy pancréas bi nga xam ne bu essayé mooy indi problème mu diabète da ko ci dimbali bu baax ci mu mën a def liggéeyam bokk na ci bu ko nit ki jëfandikoo tamit moom tamaate bi saklin yow mi maanaam chaque jour mu koy boole ci li muy dunde néewaane mu jànkuwanteeg seere te bu nit ki seere woon di ko jëfandikoo mën a dem ba seereem boobu deñ kon lu ci baax la bokk na ci li leeral bët ak tamit garde bët ba yu bari du koy dal seeru saaru katara yi dal nit ñeeg wala picc yi ci bët yeeg wala picc yi bët yi am lu ñuul wala ay tupp wala yooyu yëpp bu nit ki jëfandikoo tamaate te di ko organiser yàlla mën na koo musal ca xeet yooyu yu bëree bëri ndax bokk na ci lool ci baax ci wàllu bët di ko leeral ak muy dox ni war a dox bokk na ci njariñu tamaate jigéen ñi tollu digg ñu koy jëfandikoo loolu tamit dana dimbali ba loolu ñu ëmb ci seen biir yi muy liir yooyu duñu am benn jafe-jafe mën nañoo juddu te juddu gi du am benn problème mën nañoo juddu te duñu indaale benn gàkk-gàkk waaw ndax ne si nit juddu indaale ay jafe-jafe ci wàllu bët wala ci wàllu tànk wala ci wàllu loxo lay mel noonu ndax doomu aadama moom mën na judduwaale xeetu làgge bàyyi ma rek mooy loo xam ne buy juddu day mat sëkk lu ca manqué nit ñaa ko ci def waaye bu dee doomu aadama mën na judduwaale ay ayib yu baree bari léegi nag jigéen gi bu tollu diggante di jëfandikoo tamaate ci te organiser ko loolu yàlla mën na ko ci ba doom ji buy juddu day am mbooleem yu war a ne ci moom yépp maanaam day mucc ayib waaw néewaana mu juddu am ayib yu ko dal bu ñuy seetee par rapport jigéen ñi jëfandikoo tamaate ci buñ tolloo ci ay diggante ci ëmb ak jigéen ñu ko dul jëfandikoo néewaana gis jigéen joo xam ne day jëfandikoo tamaate am doom ji am ayib déedéet waaw ndax tamaate dafa bokk ci yi garde yaram yi defar yaram yu bare bare ndax vitamine yooyu ci nekk ak éléments yu am solo yooyu bokk na ci jëfandikoo tamaate ñi nga xam ne seeni wee day dagg day damm wala ñi nga xam ne seen karaw day xosu wala muy ruus di wadd wala yooyu ci aju yooyu yëpp bu ñu jëfandikoo tamaate yàlla mën na leen caa dimbali ba jafe-jafe yooyu ñu jànkuwanteel mu deñ wala ñi nga xam ne seen deru yaram dafa ñaaw wala mu am ay tupp wala ay gàkk wala ay heure wala yu mel noonu suñuy jëfandikoo tamaate mën na am suñu borom musal leen ci loolu bu fekkee koo xam ne nag deram dafa ñaaw dafa am ay heure tamaate boobu bu ko ciy diw loolu de mën naa dem ba rafetal der boobu mën na koo dindi waaw bu dee ko xam karawam day ruus na koy jëfandikoo rek saa bu xëy am ci ab kaasu si bu fees wala boobu mu koy boole ci li muy jëfandikoo ci suba ngoon caañu nga reer waaye ci wàllu wéru xol tamaate bokk na ci bu ko nit ki jëfandikoo xol bi mën na bañ am sikk maanaam jafe-jafe yi xol di jànkuwanteel yëpp mën naa dañ ndax deret ji dana set te deret ji yi ci war nekk ci ay éléments dana ci nekk ci ay xeetu vitamine yooyu yëpp te sedd yi dana ubbi ko deret ji dama ko ñëw te loolu bu xasee am rek xol bi day daal di féex waaw yëpp day daal di féex
ndax dafa am potassium te potassium bi dafa bari te potassium dafa baax lool ci xeet yooyu ñu tudd yépp kon lu baax a baax la ci ñu di ko jëfandikoo. wala ñi nga xam ne dañuy am faral di am crise dañuy am benn kaas bu ñu xëyee rek ci tamaate naan suba gi noonu mën nañoo bañ am seen crise ba mën na saafaru bu dee koo xam ne amoon crise mën naa bañ am crise bu dee koo xam ne amoon crise di ko jëfandikoo crise boobu dana saafaru waaw. ni waa daal nit ki ñàkk am crise cardiaque di jëfandikoo tamaate ba nag am ko kooku moom déedéet waaw. ak yeneen yu bare bari yoo xam ne tamaate da koy def waaw da koy def. wala ñi nga xam ne am problème mu cerveau yuur ñooñu ñëpp tamit bu fekkee ñi ngi jëfandikoo tamaate yàlla mën na leen cee musal. naka noonu tamit day wàcce cholestérol ñi nga xam ne ñoo seen yaram dafa bari garis nañ koy jëfandikoo chaque jour waaw te itam mu bañ a ëpp ndax tamaate dafa bokk ci dafa baax ndax cholestérol ñaar la cholestérol al jayyid cholestérol as-sayyi cholestérol al jayyid mooy cholestérol bi ñu tuddee HDL mooy cholestérol bu normal bi nga xam ne diw gi xam dafa normal ndax res yi mooy togg garis gi téeméer boo jël 80% yi daanaka waaye su ëppee nag du baax la ëpp nag moom lañu tuddee cholestérol as-sayyi mooy LDL boobu moom baaxut waaw te tamaate dafay yéegal bee bu baax bi aljayid bi di wàccee bu bon bi muy as-sayyi kon tamaate lu baax la ci ay xeeti yooyu noonu ak yeneen yu bari sax ci yu muy jariñ ci nit ku nit ki jëfandikoo yàlla mën na ko cee defal tawfiix maanaam daal lu baax la lool baaxaa gi daanaka boo koy lim xaw ma fee mën a fanaan moom daal liñ ciy bañ mooy di ko jëfandikoo lu ëpp moom baaxut waaw lu yam daal soo xëyee daal donte benn kaas nga ci mën a nga am ci benn kaas bu fekkee amoo ci ab kaas te am ci doom yi sax doom yooyu noonu soo xëyee boo ci amee 3 doom doy na sëkk waaw bu dee doom yu mag yi nag laa wax wala boog nga boole ko ci li ngay dundee waaw ndax lu bari ay xeeti éléments yoo xam ne yaram da koy soxla ay xeeti vitamine surtout ndox te yaram moom bu ndox mi doyee rek niwaana mu jàmbat dara wala calcium bi doy wala mel ni potassium bi wala phosphore bi wala vitamine C wala vitamine A yooyu yëpp tamaate am na ko te yooyu baax na ci yaram lool ndax bu ñu seetee ci wàllu ndox tamaate am na ci ndox lu toll ci 178,14 grammes ci ndox moom la am protéinate yi 1,58 grammes bu dee calcium 18 milligrammes bu dee potassium 425 milligrammes bu dee phosphore 43 milligrammes vitamine C 24,7 milligrammes vitamine A noonu kon baaxaay gi moom macha allah moom daal loolu lañ ci mën a tënk ci gàttal xam naa bu suñu Ousmane ñëwee dana ko gën a yaatal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa dafa bokk ci yi ma fàtte woon ci wax ko ci wàllu tamaate ci wàllu cancer yooyu yi nga xam ne da koy faj mooy canceru xëtër boobu tamit kuy jëfandikoo tamaate yàlla mën na ko cee musal waaw canceru xëtër comme canceru colon yeeg canceru prostate ndax na tamit canceru xëtër yooyu tamit kasaalik lu ci baax la bu ko nit ki jëfandikoo yàlla sunu borom mën na ko cee musal ndax baax na ci lool moom daal xeeti cancer yooyu moom di jëfandikoo tamaate dana tax nit ki du ko am ki ko am tamit su koy jëfandikoo muskile ba ca nekk mooy problème yi ci nekk yàlla mën na ko cee musal te itam mën naa dem ba saafaraw kon tamaate moom baaxaay gi macha allah lu bari ay xeeti njariñ la ak yu bari yu muy défense ak di ko fajal nit ki dafa bari lool même ba ci ñi nga xam ne dañuy teel a màgget même gis nga màgget nii doon ko dem màgget wala nga jékki-jékki màgget te say at àggu fa bu nit ki jëfandikoo tamaate loolu mën na ko ndax dafay sàmm der bi dafay sàmm cër yi sàmm yu baree bari kon teel a màgget tamit bokk na ci yi nga xam ne tamaate da koy saafara wala lu mel ni teel a bajaaw yooyu yëpp ay coono mën na ko waral yaram yi manque ay vitamine mën na ko waral moo tax bu ko nit ki jëfandikoo loolu lépp yàlla mën na ko cee dimbali. ba tey tamit même jigéen ñi xam ne ñaar saa bu ñu tolloo fenn mu yàqu waaw loolu tamit bu nit ki jëfandikoo tamaate yàlla mën na ko cee musal surtout ñooñu waaw ñi nga xam saa bu ñu ëmbee rek ba am yaakaar rek mu yàqu mu avorté loolu lépp bu nit ki jëfandikoo tamaate yàlla mën na ko cee musal waaye nag lu yam ndax lu digg doomu wala ñi nga xam ne seen yax yi day toqi waaw day yëngu lu baree bari su ñu jëfandikoo tamaate si boobu saa boo xëy am ci ab kaas ba mu fees rek yàlla na musal ci booleem xeeti yax yooyu di yëngu surtout nag wóom yeeg ñi xam ne ñoom problème jàmbat problème mu wóom problème mu dajoor problème mu tëstan problème mu mbagg problème mu coonco tikki jara yooyu yëpp ndax
yax bu fekkee dafa màgg ba ëpp fi mu nekkoon te màgg googu manque calcium dana koy waral wala potassium dana koy waralee yax gi màgg nu mu ta màgge wala mu bindoo nu mu wala mu génn fi mu nekkoon wala sax ndox yi war a ne foofu muy liquide boobu di tooyal foofu muy nooy nit ki mën a def te du ko yëg loolu tamit bu jeexee loolu tamit manque éléments yi da koy waral su jeexee mooy waral loolu te bu nit ki jëfandikoo tamaate loolu fu war a nekk ci xeet yooyu muy calcium phosphore vitamine K ak yu mel noonu foofu da koy daal di am ak yeneen kon te yi nga xam ne nit bu fekkee biir baa ngi koy am du tax day tax du seere dañuy wax ne 7% yëpp am na ci tamaate moo tax mu baax lool ci yu mel noonu tamit boo muy day reesal aw ñam waaw day reesal aw ñam te day jàppandal buti di ñu def seen liggéey ba lu ñëw rek mën a jaar fa mu war a jaar kon loolu tamit lu baax la moom daal lu baree bare ay xeeti njëriñ la yoo xam ne ba ci ñaamee feebaru kila lu ci baax la lool buñ ko jëfandikoo lu yam dana seeyal xeer yooyu te dana koy raxas tamit wala ñi nga xam ne seen yaram dafay am romantisme loolu ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi koy jàmbat mbag yi metteeg conco yi metteeg wala xeet yooyu buñ ko jëfandikoo tamit loolu yàlla mën nañ ci musal moom daal ak yeneen yu bare yoo xam ne xañ na bu suñu Usmaan ñëwee dana ko yeggale dañ ko jottali incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah